Ndiaye Diop fukki weer ak ñaar yoo xamante ni ñoo bokk benn néeg nee na Gotit am nañ fa fukki weer ak ñaar yoo xamante ni ñoo bokk benn néeg nee na xam naa ci moom loo xamante ni kenn xamu ko nee na xam na ci man it loo xamante ni kenn xamu ko nee na kon nag léegi nee na sëñ Cheikh nee na li mu lay sant nee na man day maa ngi fi nee na maa ngi sa gannaaw nee na lépp loo nekk du ma ko yëgee nee na jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu déglu sëñ Modou. digganteeg Serigne Saliou Touré lu ma wax mu ne ma moom Serigne Sidi mii sëñ Abdoulaat ak sëñ Saliou dañoo yëkkati tur woo xam ne Serigne Touba secret boo xam ne ñi ko am amut ci kaw suuf nee na ñu jox ko sëñ Sidi nee na sëñ Sidi ñëw fekk ma ci nii ma ko waxee ni ma sëñ bi day lii am loolu sëñ Saliou Touré ko ni ma it ànd nañu ñu yëkkati xasida su ma yëkkatee ba ne ma nijaay yow neexoo baat waaw kon moom lii mu wax fii def ko santaat nañu bu baax xam na ne la sa waajur woo waxoon andi ko fii nii sëñ Saliou Touré dina leen yeggale ci yàlla ñun de bi muy ñëw ci Bamba ji lañu judd 1888 doom yi mag la waaye Cheikh Abdoulaye la ma ko waxoon def na ko ñun day ku dëkk Thiès yeggale na la ci yàlla mooy tijaan murit xaadir ku mën a doon tey juddoo Thiès ndax wax na benn bés ni maa ngi ñaan yomal xiyaam bu ñu demoon ba yomal xiyaam ñu taxaw ñu ne waa Thiès gépp nan maase dem feneen man Saliou ma dina leen fa te yéen waa Thiès nga dem àjjat jërëjëf. sëriñ bi Mbàkke dañuy yëkkati kaddu yoo xam ni kaddu njabootu sëñ Saliou Touré gépp la te ki ne ci bopp bi di sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mi toog ci sa kanam kaddu la nag yoo xam ni ni mu mel ci xol yi du mën a génne noonu ci làmmiñ yi ngir fi bis bi toll ci ñun waaye liñ lay njëkk a feeñalal nga xam ni loolu sëriñ bee ko wax sëñ Cheikh moo ko wax ci kaddu boppam nee na bis bii day diis na gann ci xoli taalibe yëpp waaye sa teewaay bii day seral na lu bare ndax sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ñëw ci bis bi fii ci kër sëñ Saliou Touré ñun ñëpp ñu jàkkaarloog sa jëmm ji nii xam ne yaa toog loolu seral na xol loolu xanaa ko xamut ndax nun xam nañ ni lépp sëriñ Abdou Lahad nga ñëwaat toog ñii di sëriñ Abdou Lahad kon yaay démb yaay tey Mbàkke ñu ngi lay seereel ni nii ko sëñ Modou Ngom waxee ci kàddu sëñ Cheikh Touré noo ngi lay sant lool te it sunu yaakaar dolleeku na noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ndax am nañ ci yow yaakaar sëriñ Cheikh itam mu ngi wax ni mu ngi lay jébbal cant koo xam ne cantu njabootu sëñ Saliou Touré gépp la mu jëm ci sëriñ Mountakha ndax defal nañu loo xam ne day sedd na xol lool wan nañu ni lam nu daan wax démb ak bërki démb ci digganteem ak sëñ Saliou Touré firndeel na ko bu baax a baax ci jëf yu bari yu mënta lim lii ay kàddu yu cant rek la yoo xam ni lii nu ci jote génne sax xanaa lu yàlla dogal la mu mën a génn waaye fi xol yi toll ci tiis ak xol bu sedd ndax ñaar yooyu moo yemb tey ci sunu xol yi tiis yu mooy kii nga xam ni rek mooy lu ko kenn xamut ci ñun ki nga xam ni sunu ndimbalul adduna la ak àllaaxira ki nga xam ni mënuñu koo fay ki nga xam ni amul wutaat ci kaw suuf ci sunu xol yi bu nu xëyee gisatuñ ko loolu aw tiis la waaye boo bàyyi ko Tuubaa nag di sëñ Tuubaa nga xam ni yaa nekkoon démb yaa nekk tey nga ñëwaat toog fii ci sunu kanam loolu day xol bu sedd dañ ciy am ak xel mu dal mi li muy def ci sunu xol du mën a ànd ak wax ju jërëjëf Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullahi